أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc su ko defee mbokk yi tey nag dafa am benn tomb buñ bëgg a ànd ak waxtaan ko yéen muy tomb bu am solo ndax lépp rek dafay ñeel way woor yi tomb biñ bëgg a waxtaane dañ koy tënk ci mawqiful insaan baada qiyaabi ramadan maanaam nit ana ban taxawaay la war a am gannaaw bu weeru koor fàddoo ndax dañoo def ay mulaaxasaat maanaam ay seetlu ci weeru koor day mel ne weeru koor weer la woo xamante ne bu ñëwee nit ñi daal nañ cay doxe ci wàllum pas-pas beeg dëggu geeg ci côté yu bare bari da ngay gis ne bu weeru koor jàllee rek day mel ne yooyu yëpp daal dañ koy fermer tëj ko bi maanaam dañ koy dakkal ba déwéniti loolu nag yaakaar naa waxtaane ko ngir bàyyiloo ci nit ñi xel loolu dana am solo kon loolaa waral ñu indi tomb bi ngir bëgg ko waxtaan ak yéen su ko defee tomb bi dañ koy tënk nag ci ñetti mbir yoo xamante ne seetlu nañ bu baax ne bu weeru koor ñëwee nit ñi dañ koy fonk lool waaw waaye nag bu weeru koor xase ba jàll ñett yooyu moom dañ koy sàggane te ñett yi mën nañ ne bokk na ci li doomu aadama bi war a gën a yittewoo ci ak dundam yooyu nag ba ci njëkk moom mooy ihtimaamul ibaadaat weeru koor bu ñëwee dañuy gis ne nit ñi dañuy yittewoo jaamu yàlla bu baax a baax ci mag ñi ci ndaw ñi ci góor ñi ci jigéen ñi ñëpp jaamu yàlla moom dañ koy yittewoo bu baax a baax di ko def ne lañ ko suñu borom sant incha allahu taala danañ ci ñëw ci ak yaatal kon loolu mooy tomb bu njëkk bi nit ñi daal weeru koor bu ñëwee nit ñi yittewoo jaamu yàlla waaye nag bu xasee ba jàll nag ñoom dañ koy dakkal kon du ñàkk mos ñu indi ci ay conseil yoo xamante ne dafay ñeel ñi daa taxawee jaamu yàlla ci biir weeru koor ñu xamal leen ne leen yàlla moom du caay gën wenn weer rek lañ ko war a jaamu weer yëpp rek dañ ko ci war a jaamu. ñaareelu tomb bi mooy almuawana fi abwaabil xayraat weeru koor bu ñëwee dañuy gis ne nit ñi dañuy xër lool ci wàllum dimbalante ci bunti yiw yi waaw weeru koor moom bu ñëwee daanaka gis kuy yalwaan sax day jafe waaw kon loolu li koy firndeel mooy nit ñi maanaam seenu bëgg lu baax waaw weeru koor moom bu ñëwee moom dimbalante bi day yaatu lool ci fànn yëpp nag waaw am na ñoo xamante ni bi weeru koor moom dañuy sawar lool ci dimbale seen mbokkum jullit waaye nag bu weeru xase ba jàll moom ñoom moom dañ koy dekkal duñ ko continuer kon loolu tamit war nañ cee bàyyi loo xel nit ñi xamal ne leen kat dimbalante gi moom waruñu koo jagleel weeru koor rek même bu weeru koor jàllee loolu dañ caa war a continuer ñetteelu tomb bi mooy xusnul muamalat fi jamihi anwaahiha weeru koor bu ñëwee dañuy gis ne jëflante bi ci côté yëpp day rafet lool waaw nit ñi lépp luy xeetu warante xeetu tooñante yooyu yëpp da ngay gis ne bu weeru koor ñëwee dañ koy néewal lool waaw dañ koy dëdd duñ ko def muy seen yitte waaw weeru koor bu ñëwee kon da ngay gis ne jëflante bi ci diggante nit ñi day rafet lool waaye nag bu weeru koor jàllee ñu delluwaat ca lañ nekkoon kon nag mbokk yi jëfalante gi moom
ci côté yëpp rek ay rafetal gi moom waruñu koo jagleel weeru koor rek, waaye weeru koor bu jàllee dañ caa war a continuer. kon su ko defee ñu tink rek benn bunni daal ñu wax ci aslaf lu xamante ne danañ ko mën a jëriñoo. waaye njëkk loolu ñu def benn tamhid, benn laytaay boo xamante ne dañ ci fàttali nit ñi ne leen suñu borom subhanahu wa taala du ko ni dàkk ci benn jamono boo xamante ne bu la xasee baral rek jeex na. déedéet, yàlla amul jenn jamono yoo xamante ne jamono jooja kot dong ca lañ ko war a jaamu, xasee ba jàll jeex na. déedéet, loolu amut. xëy na kay jamono yi mën nañoo ëppante daraja, ndax weeru koor màggaay bi waral na lu ci waaye jaamu yàlla du yem ak lu mu jaamu ci yeneen weer yi. waaye nag loolu tekkiwul ne weeru koor rek ci nga war a jaamu yàlla, weer yi ci des moom say jaamu yàlla moom da nga koy taxañ teg ko ndele. soo daan julli juróom doo ko defati, waaw boo daan julli ci waxtu doo ko defati. déedéet, kon loolu mat naa bàyyi xel. waaw yàlla moom dafa santaane ñu jaamu ko ci mbooleem waxtu yëpp. waaw jaam bi amul benn waxtu woo xamante ne war na koo neenal ci ak dundam. danañ ci ñëw ndax mbokk yi ñi nga xamante ne weeru koor bu jotee dañuy yittewoo jaamu yàlla. buñ demee ba weeru koor jàll nag ñu nekkaat ca li leen neex. loolu yi daanaka boo xoolee sorewut ak ñi alxuraan di wax naan fa izaa rakibu fil fulki da'awu llaaha muxlisiina lahu diin, waaye nag falammaa najjaahum ilal barri izaa hum yushrikuun. waaw ñi nga xamante ne dañoo fittirlu, dañoo dëng, ñoom de su fekkante ne yàlla daa dogal ñuy tukki, ñu jaar ci géej gi yéeg ci seen bato wala seen gaal, léeg-léeg su fekkante ne dafa am lu leen gaar ci biir ndox mi, te lu mel ni jigéen ji waaj a am, muy ngelaw wala wàgg yi di am lu muy def, géej gi daal mel ne lu mer, ñooñu da ngay gis dañuy delluwaat ci yàlla. da'awu llaaha muxlisiina, dañuy sàkku ndimbal ci yàlla, di woo yàlla. waaw waaye nag yàlla ci mbaaxam ba mu leen musalee, waaw falammaa najjaahum ilal barri, ba leen yàlla musalee ñu dem ba àgg fan jëmoon daal di wàcc nag, ñu xam ne léegi nekkutuñ ci biir ndox mi, suñu borom nee na izaa hum yushrikuun. te sansa rek ñu commencé nag ñu bokkaale seen borom. waaw di complètement ndimbal lañ doon sàkku ci yàlla ba nekkee ci biir géej gi. kon ñoom daa mel na ñoom balaa ñuy soxlawoo seen borom mooy buñ nekkee ci ay situation donc la ñuy soxlawoo seen borom. buñ ca xasee ba génn nag jeex na. mbokk yi loolu moom doxalin bu ñaaw la. loolu kon ab jullit waru ko dox. da ngaa war a xam ne kat yàlla moom ci waxtu yëpp la mane. waaw yàlla moom ala kulli shay'in qadirun, attan na lépp. waaw te amul jamono jum koy man am jamono jum koy tële, déedéet. loolu moom jomm na ci yàlla. mbokk yi yàlla du ko nuy dàkk. waaw ndax mbokk yi bu dul dara sax jaam bi waruta neenal jaamu yàlla wala boobu mu di ko jagleel benn weer. ndax suñu borom nee na li tax ma bind nit ak jinne mooy ñu jaamu ma. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. nit ak jinne li tax ma bind leen mooy ngir ñu jaamu ma. waaw te maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. sàkkuma ci yenn wërsëg. waaw amul benn wërsëg bu may sàkku ci yéen boobu benn dërëm. ndax inna allaha huwa razzaq zul quwwatil matin. loolu rek daa doyoon sëkk jaam bi def ci xelam ne kat moom ak jaamoom wuru koo jagleel benn weer gis. waaw kon weer yëpp dañ caa war a jaamu sa borom, ndax mooy tax maanaam jaamu ko mooy li nga xamee ne moo tax mu bind la. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. waaw waaye tamit suñu borom wax ci alxuraan ne afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasa. baadu da ngeen a njort ne kat ñun yàlla dañ leen di bind ngir fo wala caaxaan. déedéet, tontu li mooy déedéet. bind ma leen ngir fo ak a caaxaan. ndax
am na ñoo xamante ne bu weeru koor ñëwee lépp luy xeetu jaaxaan dañ koy dem teg nele su xasee ba yàlla nag ñu delluwaat ca kon ñooñu ñu ngi sànq seen dund waaye nag ñu ngi perte ci seeni waxtu. moo taxoon suñ borom bàyyi loo ko xel yonent bi ne ko woon wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin na nga jaamu sa borom ba keroog dee dikkal la. kon nit ki amul fenn fa muy àgg foo xamante ne dañ naan ko yow mii kat jaamu yàlla wàcc na la war nga koo bul ko defati bu fekkente ne yaa ngi ànd ak sam xel waaw donte sax yow dangaa màggal ba xubbi daas ba toll fenn ci ay magay sax teewul yow jaamu yàlla wàcceegu la li fekk yaa ngi ak sam xel lislaam dafa la sant nga def ko waaw kon loolu war nañ cee bàyyi xel. waaye tamit ni ki noonu maanaam si nañ cee jëlaat beneen exemple yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku ne xam na na jamono ji muy dund nekk ak saxaaba yi bi yàlla dogalee suñ borom nam ko fay jëlee bi ñu ko fi jëlee waaw am na ñoo xamante ne dañoo xawoon a décoration wu waaw dañoo xawoon a décoration wu mel na daal dund bi safatu leen dara waaye suñ borom consolé ne leen wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul waaw fa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum falan yadurra allaha shay'an kon ñoom mel na ni bi yenente bi ko suñ borom nam may jël rek ñoom loola dafa mel daa upp seeni bopp waaw dafa ëpp seeni bopp nga xam ne sax biñ déclaré ne yonent bi moo génn àdduna sax Seydina Omar moom dafa jël jayseem daal ne ku ko fi waxati ma dagg boppam ndax moom gëmu ko woon waaw waaye nag Seydina Abu Bakrin moom mi nga xamee ne maîtrise na mbir mi daal di jàngaat laay ji ndax laay ji wàccoon na waaye da koo jàngaat xam ne bi mu ko jàngaatee dafa mel ne loo xamante ne day door wàcc waaw mu ne leen nag alxuraan wax naan ni wa ma muhammadun illa rasulun waaw muhammad daal doonu lu dul ndaw dégg nga xad xalat min qablihi rusul ndax am na ay yonent yoo xamante ne jiitu woon nañ ko njëkk mu ñëw waaw afa in maata aw xutlan galabtum ala anqaabikum su fekkente ne yonent bi daa faatu wala boog dañ ko rey léegi yéen loola bëgg a tax ngeen deltuwaat gannaaw waaw bëgg a deltuwaat gannaaw suñ borom nee na wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an képp koo xamante ne da ngaa deltuwaat gannaaw na nga xamante ne sa deltuwaat gannaaw googu du lor suñu borom kon li ngeen di def yéen a ko moom yéen lay jëriñ waaye jëriñu suñu borom yokku ko wàññu ko waaw kon loola rek maanaam conseil la ci nit ki nga xamante ne mooy dund ci àdduna amul dara loo xamante ne war naa tax moo xam lu mu mënti doon rek wurta dox digganteem ak mu jaamu boromam waaw ak lu mu mën di doon rek nit ki moom nga fexe ba li ko war na ko def waaw moo tax Seydina Abu Bakrin ci la jóge woon waxam ji am solo ja daan ne man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat képp koo xamante ne nag yow da nga daan jaamu muhammad waaw li ngay def daal muhammad moo taxoon na nga xam ne muhammad moom faatu na waaw waaye nag wa man kaana ya'budu allaha fa inna allaha hayyun laa yamut képp koo xamante ne nag yàlla nga daan jaamu li nga daan def yàlla rek a tax yàlla moom kuy dund la te du faatu ba abadan kon loolu wax la ju am solo yoo xamante ne nit ki war na ko bàyyi xel kon yàlla moom du ko ni dàkk du koo xamante ne dafa am jamono buñ ko war a yittiwoo am jamono joo xamante ne des ko yittiwoo déedéet waaw kon loolu mat naa bàyyi xel waaye tamit buñ demee ci alquran
da nga gis borom bi subhaanahu wa taala bu nettalee xista wala boog doxin wi nga xamante ne nit ñu baax ñi amoon nañ ko lam cay tey rek mooy tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. waaw li muy wax foofu mooy rek xeet yi nga xamante ne ñoo jiitu woon ñoom seen bopp lañ fi nekkaloon, lañ doon jëf ñoom ñoo ko moom, bu ëllëgee ñoom dong lañ koy fay. yéen nag bay boo ngeen jëfal seen bopp. waaw bay boo ngeen jëfal seen bopp. waaw amul kenn koo xamante ne des koy jox jëfi jàmbur. kon suñ borom mi ñu koy bàyyiloo xel wala kum maa kasabtum. waaw yéen daal li leen ñeel mooy li ngeen fàggul seen bopp. kon nit ki wut sukkandiku ci ay jëfi jàmbur. waaw kon fexeel ba yow nit ki sa dund yi bu ci neenal dara na nga yittewoo di jëf loo xamante ne lu lay jëriñ la. waaw wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun. ñi leen jiitu woon lañ daan def yéen kenn du leen ci laaj dara. yéen tamit li ngeen di def ñu jiitu woon kenn du leen ci laaj dara. kon ku nekk responsabilité boppam la. waaw man amila saalihan fa li nafsihi loolu la suñu borom wax. waaw waxul man amila saalihan fa li abawayhi wala boog fa li aqiihi wala boog fa li sayyidihi wala li sayqihi déedéet. ku jëf lu baax moom fa li nafsihi yow dong yow yaa ko moom yow la ñel. waaw yow yaa ko moom. waaye tamit bu fekkente ne contraire bi tamit yow yaa ko moom, yow lañ koy jox. waaw te suñ borom waxaat na ci beneen baram ne man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. waaw képp koo xamante ne da ngaa jëf lu baax moo xam góor la wala jigéen te fekk na ak ngëm mi ngi ci moom, kooku de moom danañu ko dund gu teey gu neex lool fii ci àdduna ak alaaxira nag te danañ ko fay gu gën a rafet. waaw bi ahsani maa kaanu ya'maluun. waaw kon nit ki daal wóoru te neenal jëfam yu baax. suñu borom nee na annii laa udii'u amala aamilin min zakarin aw unsaa. yàlla nee na du ma sànq jëfi aji jëf moo xam góor wala jigéen ku nekk rek la nga jëf danaa la ko dencal ci compte banque boo xamante ne boo ñëwee rek waaw ma jox la ko. kon loolu yi ab laytaay la woon ci fàttali nit ñi ne leen kat yàlla du ko ñuy dàkk. bu ñëwee ci tomb bu njëkk bi mooy weeru koor bu ñëwee da ngay gis ne nit ñi dañuy yittewoo jaamu yàlla lool. lu mel ni ki julli dañ koy fonk, rawatina julli juróom yi dañuy gis sax ñi ko sàggane woon dañ koy bàyyi xel bu baax a baax saa bu waxtu wa jotee rek ñu dem defi ci ko. luñ jàppoon dañ koy bàyyi, waaye tamit dañuy fonk lool di dem ca mbooloo ma di fa joxe julli yi. loolu yi gis nañ ko ci weeru koor bu baax. waaye jàkk yi nga xamante ne daf daan widdi am ñaari sàpp wala xaaju sàpp, léegi da ngay gis ne mbooloo mi dañuy bari. loolu yi kon lu ñu seetlu la ci weeru koor. waaye nag mbokk yi loolu ginnaaw ba weeru koor yàlla dañ ko war a continuer di ko def. waaw fexe ba ni ñu fonke woon julli ci biir weeru koor ñu fexe ba weeru koor yàlla ñu fonke ko noonu. waaw ndax julli moom dafa am solo ci nit, da koy dimbale ci lu bare ndax julli moom mooy bunt bi. saa boo ko fonkee rek yow moom yàlla day ubbi say bunt yu bare. waaw niki noonu koor am na ñoo xamante ne weeru koor moom bu xasee ba jàll ñoom moom foofu la ñuy jaare. koor moom séq duñ moom maanaam duñ séq ak moom dara, xanaa déwéniti. waaw déwéniti te mbokk yi koor de yaakaar naa li ci suñu borom wax ak yonent bi jaroon na bu weeru koor jàllee nit ki di ci góorgóorlu léeg-léeg sax mu woor ngir man caa amee la ca suñu borom wax te mooy day maye taqwa. yonent bi ne day maye ak wér.
waaw kon tamit nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax koor daal bëri na ay njariñ bëri waa na lu may defal nit ki ci mbirum baatinam. nit ki noonu mbokk yi weeru koor nit ñi dañuy yittewoo bu baax taxaw guddi yi di ko naafila ak di deyaale ak seen borom loolu moom weeru koor nit ñi dañ koy fonk bu baax a baax a baax a baax a baax loolu tamit jërul ñu di ko dakkal ma nees nañ ko continuer di ko def ndax suñu njariñ la ndax jaam yàlla moom baax na ci bëccëg waaye ci guddi moom la gën a baaxe ndax guddi moom waxtu càggante la waxtu bànneexu la loolu lépp nag boo ko bàyyee deyaale ak sa borom suñu borom dana xam ne kat yow mi jaral nga ko ndax boo ko jarul woon da ngay dem def ne say morom dem te dina la wala boog dem def leneen kon loolu lu ñu war a continuer la gannaaw bu weeru koor bi jàlle waaw ñi nga xamante ne tamit weeru koor ñëwee dañuy fonk loolu naafile kaamil alquran ñoom it kazalika loolu mën nañ ca continuer bañ koo yemale rek ci biir weeru koor ni ki noonu jàng alquran weeru koor ñëwee nit ñi dañ koy fonk lool ñu too jàng alquran di wàcce kaamil ci ay bis yu néew waaw dale ko baqara ba naas loolu tamit war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ndax li ëpp ci li may aw yiw moom mooy alquran ndax ni ko yonent bi waxe woon benn xaraf boo jàng rek suñ borom dana la ci fay fukki yiw kon loolu yaakaar naa boo ko defee ba kaamil bi jeex la nga ca jële ci aj ci tiyaaba maanaam mu ne su ko lim jàng gi alquran weeru koor ñëwee nit ñi dañ ko yittewoo lool ñi nga xamante ne sax ñoom firiñ uji da ngay gis ñuy yor téere di jéemantu waaw kon tamit loolu yi war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax di ko jàng ci suba yi di ko jàng ci ngoon yi guddi yeeg bëccëg yeeg yëpp rek mu saf saf ak alquran ndax loolu yi sunu njariñ la suñ borom soññ woon nañ ci nee na woon faqra'u maa tayassara min alquran lu mu néew alquran daal na ngeen ci jàng dara bu leen di ko neen alima an sayakunu minkum marda waaw am na ñoo xamante ne nag du ñàkk léeg-léeg tawat dab leen waaye nag faqra'u maa tayassara bu mu leen tey jàng alquran am na ñoo xamante ne dañuy fàggu alal maanaam daal dañuy xëy di yaxantu ñooñi day mel ne seen jot du bari waaye yàlla neen faqra'u maa tayassara na ngeen ci jàng rek lu jàppandi waaye tamit am na ñoo xamante ne dañuy jihaad fi sabilillah moo xam ne ci anam gu mën di doon ñooñu tamit duñ faral la am jot waaye yàlla neen faqra'u maa tayassara na ngeen ca jàng lu mu néew na ngeen ko jàng ba leen di ko neenal waaye mbokk yi tamit weeru koor bu ñëwee nit ñi dañuy yittewoo di def zikrullahi taala maanaam daal yittewoo zikar yor seeni kurus di tudd yàlla waaye def istighfar def tahlil laa ilaha illallah tasbih subhanallah ak yu ko nuru ak salaatu ala nabi yi ngay gis ne weeru koor bu ñëwee nit ñi daal dañ koy yittewoo lool waaw koo gis rek mi ngi yor kurusam di ko ci waccal waaye mbokk yi lii ay jëf yu baax la yoo xamante ne daf ñuy jariñ ëllëg àllaaxira waaw waaye tamit dafa bokk ci li nga xamante ne dafay defar xoolu nit ki waaye da koy setal ci lépp loo xamante ne ay xeetu ayib la waaw kon nag te mbokk yi zikrullahi comme na ko suñu borom waxee woon allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun waaw kon nag loolu jaam bi war na koy saxal di ko def ndax loolu lépp rek dafay yokk aw yiwam amul dara loo xamante ne dana neen léegam ba nga ko defee salal nga ko waaw kon yii yëpp daal nit ko war na ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ginnaaw ba weer wi duddoo mu sax ca continuer ci ndax yaakaar naa képp ko xamante ne ba weer wi teroo yii yëpp daal danga cee gar sa bakkan di ko def mën naa ne yow tàmm nga ko kon nag continuer mën naa yomb ci yow waaw waaye daal yii yëpp bu ko dakkal naafile yeeg jàng alxuraan yeeg tudd ko yàlla ak sàbbaal ak jéggaloog salaatu ala nabi yëpp daal bul ko dakkal ba déwén déedéet ndax xamu ba xam déwén dana la fekkam déet ndax bu la fekkee na danga ko talam déet loolu lépp kon mën naa bàyyi
bu ñëwee ci ñaareelu tomb bi moom mooy al muawana fi abwaabil xayraat. weeru koor day weer woo xamante ne bu ñëwee nit ñi dañ ci mën a dimbalante bu baax a baax a baax a baax, waaye tamit dañuy soxlawoo di njëkkante ci bunti yiw yi. waaw te loolu yi la suñu borom santaane woon fastabiqul xayraat wa faalul xayra. weeru koor nag bu ñëwee day mel na nit ñi dañ koy def daal muy seen mbir. waaw dañ koy yittewoo lool wàllum dimbalante gi. mu bari ñoo xamante ne nag bu weeru xasee ba jàll moom loolu moom fa lañuy jaare dakkal ko duñ ko continuer. wax dëgg yàlla nag loolu maanaam lu ñu war di continuer di ko def la, ndax dimbalante moom dafa bokk ci li yokk ab société. dafa bokk ci maanaam li koy suqali mooy maanaam wàllum dimbalante. ku ne rek nga fexe dimbale ka nga tane, moo xam nag ci wàllum lu mu toll. weeru koor nag bu ñëwee dañuy gis ne wàllum social day am avancement bu baax a baax a baax a baax. gis ay kuréel ak i mbooloo yoo xamante ne dañuy takk booloo di defar ay ñam ay xéewal di ko jox ñi nga xamante ne ñooy fuqaraaw yi ak masaakin yi ak ñi nga xamante ne dañoo lompañ, maanaam ay handicapé la. kon daal weeru koor moom bu ñëwee moom day mel ne gis ku tumuranke moom du yomb. waaw gis ku tumuranke du yomb. waaw ndax weeru koor moom bu ñëwee ku nekk rek la nga yor pare nga maanaam pour bokk kook sa morom ak ku mën di doon. kon loolu xeetu dimbalante la. waaye léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne ñoom li leen neex daal moom mooy nañu defar seen baraadab café waa bu doog jotee, wala boog ñu jënd tàndal ma ju bari bu doog jotee ñu di ko séddale. ñoom daal loolu daal maanaam seen fierté la. buñ koy def dañ ciy am yéene. waaw dañ ciy am yéene, duñ bëgg mukk nga gàntal leen. boo ndogu woon sax danañ la forcer jox la ko nga jël ko. waaw boo doy leen sax danañ la yóbbaale ko kër ga. waaw ndax yaakaar naa amul kenn koo xamante ne danga woor ba ngoon jot ngay tiit wala ngay jàq ndaxte danaa am lu ma ndogoog déet. loolu moom yaakaar naa amu fi. waaw fu waaye mën a nekk rek su fekkente ne mi ngi ci weeru koor bu doog jotee moom dana jàppandi ci moom mu am fu mu doge. waaw kër yi sax ba fa duggoon kenn du la gàntal. waaw dañ lay fat waaye tamit teral la. wala yaakaar naa ci weeru koor rek lañ ko nemmi ko wala boog li ëpp. waaye boo xoolee tamit ñi nga xamante ni dañuy liggéey, moo xam dañuy bitu mbagg, moo xam fuñ mën di nekk rek, financement yu bari yi nga xamante ne daan nañ ko def di jënd lekk wala boog di jënd ay naan ak yooyu yëpp day mel ne su weeru koor ñëwee loolu yi daanaka sax li muy faral la am du bari. waaw weeru koor moom bu ñëwee su la neexee la nga daan utiliser maanaam la nga daan jël ci xaalis daa ci jënd looy lekk wala looy naan, loolu yi sax mën na la caa bañ a fekkati. waaw ndax ndimbal yu bari yi nga xamante ne mooy am ci wàllum koor gi. waaw ndimbal yi moom day yaatu lool ba fu waay nekk rek daanaka doo jàmbat ab xiif wala lekk wala boog ak naan. loolu tamit dañ ko seetlu ci weeru koor. waaw kon nag loolu yaakaar naa mbir la moo xamante ne bu weeru koor jàllee war nañ koo continuer. waaw war nañ koo continuer ndax loolu amul dara lu ko gën a neex. waaw kon daal weeru koor nit ñi daal ñi yittewoo seeni mbokki jullit wala en tant que nit rek ku mën di doon ni ngi koy nangoo dimbale. loolu yi war nañ cee continuer bu baax a baax. waaye tamit da ngay gis na weeru koor bu ñëwee da ngay gis léeg-léeg am koo xamante ne day defar ay teraanga yu yaatu lool, woo ay mbokkam, woo ay xaritam, ay soppeem, ay am di jàmmam, invité leen ndogu wala invité leen reer. loolu yi bëri waa na may am ci biir weeru koor. waaw loolu tamit lu ñu seetlu la. waaye wala boog wàllum yàkkalante beeg ku nekk daal nga defar ndab lu baax yónnee ko
loolu yi tamit bokk na ci lii gën a yéwénal ànd bi, waaye bokk na ci lii gën a rattaxal diggante yi. waaw jokkalante bi ci wàllum ay xéewal ak teraanga ak yooyu yëpp rek, loolu tamit dañuy nemm ko ne ci biir weeru koor day bari lool. kon nag su weeru koor jàllee loolu yi war nañ ca continuer waaw di ko def. waaw ndax loolu yi dana jur lu bare bari. waaye mbokk yi, weeru koor tamit day weer woo xamante ni dañoo seetlu ne su ñëwee wàllum économie moom it day am ak jàppandal bu baax a baax. waaw ñu gis ne daal bari waa na teraanga yoo xamante ne moom koor ba koor nga koy gis. waaw koor ba koor nga koy gis. waaw ñu bari tey koor bu jubee dañ koy waajal. waaw suy ne defar yi maanaam yëf yu baax waajale ko koor gi. loolu tamit dañ ci war a continuer fexe ba weer yëpp rek ñu di ko defee noonu. waaye tamit wàllum wàññi prix njëg yi, maanaam wàññi prix yi ci marchandise yi, loolu tamit dañuy seetlu ne bu weeru koor ñëwee am na ñoo xamante ne dañ koy yittewoo. am na ñoo xamante ne bagage lu mu seer bu weeru koor ñëwee dañ ciy def ak jàppandal bu baax a baax. waaw loolu it lu ñu war a continuer la, waruñu ko jagleel rek weeru koor kese. waaw ndax wax dëgg yàlla lu jafe nag ku ko yombal yow suñu borom du la seetaan. loolu yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum yaxantu bi, fexe ba wàccee prix yi ko yombal léeg-léeg. ndax am na ñoo xamante ni seen doole ma teewu ko, ñu mel noonu nag dañ leen la war a dimbale. waaw ni ki noonu tamit weeru koor day weer woo xamante ne bu ñëwee da ngay gis ne nit ñi dañuy yittewoo lool, dañuy tabe, maanaam daal dañuy am ak yaatu ci njaboot gi, di leen dundal bu baax a baax dara du manqué. weeru koor moom weer la woo xamante ne moom saa buñ tollee ci fan yi mujj yi rek ñu bari tey dañuy am ak tiitaange, ndax ci maanaam ci dund ga nar a delluwaat. dund gi nga xamante ne moom la ñuy dund ci weeru koor wax dëgg yàlla loolu yi tamit buñ ko continuer day loo xamante ne day doon lu am solo. waaw weeru koor moom bu ñëwee dund gi moom day neex lool. waaw waaye nag bu xasee ba jàll waaw gars yi moom day mel ne dañuy téyewaat seeni loxo. waaw weeru koor bu ñëwee moom gars yi moom dañuy nangoo financé lu bari dañ ciy nangoo sonn. waaw prix ba lu mu kawe ñoom danañ ko jënd. waaw kon ndax dund gu baax dafa am solo ci dundu doomu aadama ci lu bare bari. waaye nag bu weeru koor xasee ba jàll moom bari na ñoo xamante ne moom seen loxo bu tàllaw lañ koy bankaat. waaw dañuy ngott lool, duñ nangoo financé ci dara, lu ñu wax rek ñu ne lii moom daa seer. waaw na nga pare woon jëndi ko ci biir weeru koor ngir teral ci sa njaboot, loolu yi kazaalika noonu nga war a continuer. waaw loolu tamit mat naa bàyyi xel bu baax a baax. dimbalante moom suñu borom moo ñu ko sant, ndax moo ne woon wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Yonent bi nee na wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni aqiih. képp koo xamante ne dangaa sax di dimbale say moroomi nit, yow daal suñu borom subhaanahu wa taala du daj mukk di la dimbale. waaw yàlla moom ñi mu dàqa dimbale mooy ñi nga xamante ne dañuy dimbale seeni mbokk jullit. loolu mat naa bàyyi xel. bu ñëwee ci tomb bu mujj mooy xusnul muamalaat. weeru koor bu ñëwee dañuy gis ne wàllum jëfalante gi day bari lool, maanaam day rafet, ak wàllum orma ci ku nekk daal da ngay sàmm sa war mooy sa diggante doomu aadama, da ngay sàmm wante war ma bu baax a baax sa diggante ak moom. loolu tamit nañ bàyyi xel ne du weeru koor doo nga ko jox ay mbéem weer yëpp rek. loolu daa war a continuer, ndax tey maanaam wàllum tooñante beeg yooyu yëpp rek su weeru koor ñëwee da ngay gis ne nit ñi dañ koy néewal lool. waaw ñi nga xamante ne dañoo mën a tooñ, dañoo ràkkaaju, ñooñu moom bu weeru koor ñëwee dañuy téye seen loxo. waaw bu jàllee nag ñu bëgg a continuer, loolu moom dul rafet. kon loolu yi dañ ko war a continuer. waaye lu mel ne wàllum naxante, am na ñoo xamante ne njublan guñ mën a feeñal ci seen commerce
ak li ñu mën di yëngu rek weeru koor ñëwee moom loola sax maanaam dañ koy bàyyi. waaw dañ naan daal ñu ngi ci weer wi waaw ñu ngi ci weer wi waaye nag su weeru jàll ñu bëgg caa continuer loolu tamit nekkul lu baax kon jëflante googu gi nga xam ne moom la ñuy def ci biir weeru koor loolu yi dañ ko war a continuer waaw buñ ko jagleel weer wi kese. ñi ngi noonu li ñu tuddee jëlloo moomul sàcc bari na ñoo xamante ne bu weeru koor ñëwee dañ koy sib lool duñ ko def dañ naan ñi ngi ci weer wi waaw waaye nag su weeru jàlla nag ñu bëgg caa continuer loolu wax dëgg yàlla du lu baax waaw kon moom sàcc moom daka jekk daa bon ci weer yëpp waaw xanaa kay daa gën a bon ci weeru koor rek ngir màggaayam waaw waaye daal yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. jëw ak fen ak rambaaj ak yi yëpp ay xeeti jukko la yoo xamante ne nit ki da ko war a bàyyi waaw ndax weeru koor bu ñëwee moom yenn saay sax ki nga xamante ne da nekkul doon ak waxkatu dëgg weeru koor ñëwee lépp lu muy wax nag da ciy seet yàlla bu fekkente ne da daan jëw wala mu daan rambaaj da ciy seet yàlla da ciy bàyyi xel boroomam ak weer wi waaw kon loolu yi dañ caa war a continuer bu weeru jàllee waaw nit ki noonu wàllum dàgg sante am na ñoo xamante ne ñoom dàgg sante moom ñoo ko dàq waaye nag bu weeru koor ñëwee dañ koy bàyyi loolu tamit bu weeru koor jàllee dañ caa war a continuer bàyyi ka waaw am na ñoo xamante ne moom li ñuy bari coow bu weeru koor ñëwee kenn du leen gis ñu wax waaw loolu yi kon dañ caa war a continuer waaw ak lépp luy xeetu wax ju bon yooyu yëpp tamit bu weeru koor ñëwee nit ñi dañ ci bàyyi xel bu baax kon loolu yi tamit bu dul weeru koor dañ cee war a continuer di ko bàyyi xel di ko wattandiku nit ki maanaam jéggalu wante gi nga xamante ne dana am weeru koor bu ñëwee da ngay gis ne nit ñi dañuy bari lool lu ñuy jéggalu wante seen biir bala ma àqaat yooyu yëpp rek dañ koy fonk lool yooyu tamit bu dul weeru koor dañ caa war a continuer lu ci yàgg ne rek weeru koor mooy weer wi nga xamante ne ci lañ war a baalante àq su jàllee jàll na déedéet ndax àq moom daa sew te néewaana kooko ñàkk bañ a mën a yoreel waaw wàllum nemm ko wante gi tamit gis nañ ne biir weeru koor nit ñi dañ koy fonk lool demalante bi ak dikkalante bi nit ñi dañ koy fonk waaye nag bu weeru xasee ba jàll nag ñoom duñ ko defati loolu tamit mat na watandiku lool ba ñuy tudd wàllum abwaabul xayri yi buntu yiw yi ni ki noonu maanaam lu jëm ci wàllum yu baax yi am na lu ñu fàttee leeral mooy weeru koor day weer woo xamante ne bu ñëwee da ngay gis ne nit ñi dañuy yittewoo alquran di ko tafsir ci jàkka yeeg ci penc yeeg yooyu yëpp ci rajo yeeg ci télévision yeeg yëpp rek da ngay gis ne nit ñi dañ ko yittewoo waaye boo weeru koor xase ba jàll rek day mel ne dañuy tëjaat kaamil yi ba déwéniti te mbokk yi alquran moom téere la boo xamante ni suñ borom subhanahu wa taala dañ ko indil ngir ñu xam ko waaw ndax loolu la waxoon yonent bi wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim ngir nga leeralal leen ko kon nag loolu yi waruñu koo jagleel rek weeru koor mais bu weeru koor jàllee loolu yi dañ caa war a sax ndax loolu yi mooy tax alquran nit ñi mën koo xam waaye ndax am na ñoo xamante ne ñoom buñ tafsiree ab diggante dañuy bàyyi ba déwéniti waaw te fii ak déwén moom daa sori lool amaana sax balaa déwéniti la nga xamoon na ko su ne mën ko fàtte waaw kon nag ñi ngi yittewoo di tafsir alquran ak di def ay muhaadaraat ci jàkk yeeg yëpp rek loolu yi nga xam ne di ci waxtaan ay tomb yu am solo yooyu wax dëgg yàlla lees di war a mën a continuer la ñu war a mën a continuer la di ko def waaw même ba ci télévision yi sax da ngay gis ne ñi nga xamante ne ñoom lu baax ñorul leen dégg nga de ñooñu bu weeru koor ñëwee dañ koy wormaal buñ daan teg ay musique wala ay fecc wala def na ko su dul noonu yooyu dañ koy remplir leneen waaw waaye nag su weeru koor jàllee rek ñu continuer waat nekkaat ca lañ nekk ñooñu moom ñi seen bopp la ñu nax waaye naxuñ yàlla kon daal foofu la ñuy tënk waxtaan bi rek di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem baax yi nga xamante ne ñu ngi ko daan def ci biir weeru koor ginnaaw ba weeru jàllee mu may ñu kàttan ak ndimbal ban mañ caa continuer di ko def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf